bëggee gars yi salaamaaleykum tawfeex lépp jàmm j'espère que vous allez bien moi c'est super bien sant yàlla tawfeex gars yi ñu dugal bakk te ñëw. Abonnez-vous sur Dame YouTube. Notre site disponible sur toutes les plateformes. Abonnez-vous et partagez. Merci David. gannaaw bi ñu dugalee bàkk bi gars yi tey dañuy dikk ci mbirum Ahmed Cissé lan mooy problème semaine bii génn nii xam nga bële waxoon naa si moom benn vidéo mais lépp daanaka li nga Ahmed Cissé moom kenn xamul ban saa doomu aadama la ci li ma xool ci alxuraan ba léegi mi ngi dugg ci ak ñetti ngaas ak ñi nga xam si mooy ustaas suñu ustaas si réew ñi nga xam si am na lu xamal ñu ngi ñuy waxtaan ci suñu ci alxuraan dina ko wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ko wax suñu mag ñu baax ñi waa Ahmed Cissé lii la wax nañ ko déglu. oustaz bu fi osé nag ba jël suma tur def vidéo ci man lu la ciy fekk rek xar encore une fois maa ngi leen di fàttali te di leen dëggalal ne lu ngeen mën ci man ay ngeen def ko lu ngeen mën ci man rek def leen ko ci zahir bi mooy lu feeñ ak ci lu nëbb seen plainte yi na doomi xaram yu ngeen doon wax di ngeen Ahmed Cissé li mu wax Ahmed Cissé li mu wax rëy na Ahmed Cissé yow est-ce que nit nga waxoon naa ko ci bee mais est-ce que nit nga Ahmed Cissé yow kenn xamul lan nga man daal damaa yaakaar dafa àll ko rek waaye anjam déglu maam Makhtar Gueye Jamra duñ déglu lépp na si déglu tuuti rek. lu mu waxoon le 23 novembre ñaanu ma njëkk yónniwu ma kan mu ñaanal ma njëkk boobu mbokk yi la doon waxal bu yaboo plainte yi nekk 1000 loolu la waxoon procureur ñëw ne ko fokkat yóbbu mu tëdd ñaari weer daal di sali waaw bu jógaatee nag di fëggaat dënn bi di def ay bravade ça nous laisse froid nee na mënul leen ma dama bañ a jaar si saaga bi nangam tàndeem loo yoon ñu amul ak ñun affaire ñoon la amal affaire yoon a ngi def seen liggéey de voilà mënul jaaxal nit ñi nag ñu nangu nga yàq suñu diggante ak Gambie Gambien yi jéppi nañ la Medina Baye jéppi nañ la duma la ba nga meree ñu bari ñu la deful dara naan lu tax defuñu déclaration naqarlu ko pourquoi léegi saaga nga daara yi saaga nga ma man saaga boo ma ko saagee man ndey sama les froid parce que Jamra dafa blindé ci saaga léegi mat na non njaboot gi roode nañu léegi yar naa leen ci loolu maa ngi leen doon wan sax njaboot gi si boppam yaa une semaine saaga benn màggetum lesbienne naankatu sàngara nga xam ne kenn nobatu ko léegi pour ressusciter mu ngay wut buzz ci Jamra waaw saaga yooyu kooku saaga si Ahmed Cissé dayu ko sax ci weewu tànk voilà waaw dinañu am occasion wax ci lesbiennes yi ak yi alors Akhenaton mere nañu aussi jóge nañ si maam Makhtar Jamra gis ngeen ni mu demee nii gars yi réew mi Sénégal neex na gars yi ale boo gis rek am na retour lan mooy retour bi xool leen ma photo bi nii la demee gars yi li xewal Sénégal muy bu fekkee Sénégal la Sonko la ñu barricade waxe bu nekkee New York Alaaji Macky Sall mii day moom lañu barricade nii la ale boo gis rek am na retour nit booy defal lu baax waaw yaa ngi am looy jëkk xam nga loolu barricade ni mu mettee yaakaar naa yaa ngi yëg barricade buñ la ko defee lii ñëw. médecin appelle la mort. amoo envie def fenn. médecin appelle la mort. fenn nga mënta dem génnal seen mag réew mi daal lii la Ahmed Cissé ñu dikkaat ci Ahmed Cissé ba léegi Ahmed Cissé dafa saaga waaw xam nga moom yàgg naa saaga mais saaga bu mel nii mën naa ko dégg xam nga ñu may wax bariwul na dañoo xaw a feebar tuuti loolu la gars lii moo nekkoon vidéo bi bu fekkee neex na leen ngeen abonné daal di partagé like yi Abonnez-vous sur Dame YouTube. Notre site